Assalamualaikum.
naw ma la jaam dong moo yeyoo yeew te man gisuma keneen ku la mooy fii te war fi doon jaam xanaa xamoo maay kan waaye balaa jant bi di sox di nga rëcc sa jëf. ah naam nel kii gëf ji ma ko gëf jabaroo ko taxu dama koy indi fii ngir yii bu jëkk bi moo ñu teggi mbugal yii ñu teg ñaareel bi moo ñun duñu julit bu ñu gëtën ndax ñu tabbi seen diine te neexuñu te it dama cee teg sama bakkan bii Fara loolu laa wax. Fara neel kii jëf ji mu def bépp góor mën na ko def te it xamal ko ne ko ni góor ñi wuutee noonu la jigéen ñi utilisé Fara ci neel kii su ma fi jógee moo may boot delloo ma sàkkal ndey wala ci ñi mu dajal kenn rey ko ci ma jéggi ni wam ñibbi maa wax loolu Fara. mais kii boo ko weesoo rek ma rey la. déglu leen jàmm la buur moo woote ci penc mi képp ku di góor di jigéen di mag di ndaw ku wuute ndaje moomu la suñu la jàppee lépp loo am ci alal nguur gi dana ci teg loxoom te it buur dana la won dooleem ma dellu di leen xamal ne gëf nañu joor yaasin isa cubb tey ci suba na ñëpp teew ci penc mi su ngeen bëggee jàmm na itam ci ndigali ilimaan bu baax bi dama sikk li mu doon képp kuy teddoo na nga teew ci penc mi ak sa sayu matt waxuñu am ruusit waxuñu matt mu fënax waxuñu am portaat ku teewul ak sa sayu matt ci penc mi dinañu delloo buum ci booy booyam déglu leen jàmm la déglu leen jàmm la maa ngi leen di yëgal ne gëf nañu joor yaasin isa cubb doomi buur bi na ñëpp teew si ci penc mi su ngeen bëggee jàmm ma di leen xamal ne it buur nee na ci ndigali ilimaan ju baax di demat sëkk li mu doon képp ku di tedd na nga teew si ci penc mi yenn seen matt yi mu ngi ñëw ci penc mi buur bi nee na ngeen yenn seen matt mi mu ngi ñëw ci penc mi
réew mépp ngi ni teew rek dong la ñu déglu sa nguur gi yàllaa ko sàkk te du jëfu kenn mbooloo mii suñu tubulee yàlla suñu borom war na leen lakk ceddo yii dellu di jaamu néeg bi di am fit ak sañ-sañ di la nattu ba teg seen loxo ci joor Yaasin Issa Cubb mi nga xam ne mooy taawu jigéenu néeg bii te réew mi menum jigéen gënu ko ci taali waroor di yërëm ñii di am sañ-sañ di la nattu di nattu ñu gën ci réew mi taali dogalal joxeel ndigal ba bi laa jant bee so ñu xonk suuf sepp seen der jaraaf Jóob laajal ma jogomaa yi lu waral samp bi mu samp rek jogomaay bu rëy laaj lu samp wi tekki jaraaf Jóob jégaloo naa jogomaa yéen bii mu yenu dëgg la Jóob jogomaay buur nee na jégal na la ci yenu bii nga yenu may leen ma yónnee ko maa ngi wax ci tuuru booloo caddo yi jaraaf naam buur wax na dëgg tuubu ma mu may ma gant ci yenu wi la ngir samay at la jaraaf naam neel buur cër wi ma waxaat la lu ma la waxoon démb neel buur waaw bu dee man kenn la sëf bi te dee ko tànk naa bañ naa ah jaraaf naam neel buur nu guy réeréeréeréeréy ji fay ndiyam tuuge waay dama ne tuug laa wax baay may ma rey ko ndax lu bu teem Birima ab garmi nga keb garmi du rey borom cër ci jotaay mel ni bii lu ko def borom cër laa wax fi nga doonee gar mi la am kër bi jogomaay wunte ci dama bëgg nga ubbi say nopp dugal ci kaddu yi ba mu doy lay xalaat lii jarak am bay yuuru su ko nim amoon jël muy lu wóor Birima ma xamal la ni maag sa baay bii toog ci jal bi ñoo magandoo tey tam maag moom weccoo nañu fas gi tax xoolal lii bu baax li la wax daal mooy def ci gëb-gëb jigéen jaraaf na Birima dellu toog te nga laajal ma nag jogomaay mii lu samp bi tekki samp bi dañu bëgg a mbugal gi tegeeku suñu mbéyam ñun ñoo ko moom bu ñu ko kenn xañ suñu donn la ci suñuy maam yow Demba waa yow muy buur na nga dogal ci kanam mbooloo mi te ñii seede ko ne bés naka tey kenn dootu fi fit daraati kenn yi ne waral mbugal yi jaru ko Astaghfirullah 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 na dañ bés naka tey loolu dong nga waral samp bi sa doom joor Yaasin nag sunu bakkan ak bosam samp wango nga xat koromos xam waaye njaay nay njaay
tiisu tey jii seenu tiis la bëgg nekk ñoo leen wëgg kii léegi jox ko lu ma waxoon yaa dim gën a tugudul fay yaa dim tuq yaa dim daj loo bëggati joor tey bi ci kii sañ nga ko kat sab jàmm la soxil soo la neexee yaay borom ngàllo gi yaay borom jaam yi ngaralatil yow dong la ñu dëgg yaay jaraaf waxa Demba Waar mii toog ne ko du mennum ndox lay mën a naan bam seral saaf xol lu dul ndox mu ma joor Yaasin Isa cub su ko jox fii ñu toog fii la ñu toogoon ñu dig ma ko jabar mu wóor ñu ma def ca lépp lees ba ca laajoon ci lu daal di jël ñii def leen ay jaam ñu weccee leen ak sox ak dibi ci kër xonq napp bee toog moo tax itam bi ma yegee ne gës nañu joor laa bàyyi lépp lu ma jàppoon def ko muy sama ite yor jaraaf sama giñoog bàyyi laa wax jantu tey jii dinaa dem jëli joor mu fanaan ci sama ginnaaw jaraaf fal joor wala kura fii yaa di leen réew mi koy fal rek yow xamalal saaxe war ne ah joor du jàll ci gannaawam tamay noyyi ah joor sama jabar la ci lu wér man maay jarbaatu buur loolu ñëpp seetlu nañ ko fi joor Yaasin di sa cub di suma doomi nijaay wér jon sama jabar ak xan ba si bésub tey jii masuma wax ni duma jël joor kenn déggu ko fii nijaay may ma sempi waat naa fii ci kanamu mbooloo mi ne dinaa delloo si joor Major Fatim Fall ah Major xam nga ne fu si ndax yabe ndobin booba garaba fa jóge sa xewar maa ngi lay xamal ne ngelaw liy daaneel guy du def lu dul lëmbal gi tax ci lu wér waay ma dellu xamal la it ne sama bàmmeel maa joor ci sama gannaaw ndax nii ma suma cërub laa wax lewe dom ni la ma joor Yaasin Isa lewe dëgg la mukk loolu mënta am mukk te du am mukk sa teewaay jaraaf cëb xamal ne gar mi nga te duñ teqale ñaari yëkk yu mbëkkante yow dong la ñu déglu waxal jaraaf cëb dëgg ca dëgg nogay Fatim Cub waaw mii ndeyi Maajoor Fatim Fall mii waaw mooy taaw ci suñu gaño gi loolu war na te su nogay Fatim doonoon góor fii saa baay bii toog moo fa waroon a toog cëb wax ju rafet dong nga génn ci sa gémmiñ te it dëgg doroom mi nopp di tabbi ci yel dëgg la Maajoor Fatim saf sang la maa lay may dellu si ameel la sagaru njàm ci lu wér sëf sëy nag ak joor du ma def lu may ànd ci moo la war waaye kat li jëm ci jal bi dinaa ci teg ngant déedéet te bul fàtte ne it sëriñ lañu te diiney l'islam dindi na fi ndonee fu jarbaat ci nijaayam loolu war na jal bi nag dama bëgg nga génn ci sam xel niki tey jii Birima noo tàbbindoo ci néegub góor dëgg la te dara ma su ta dox ci sunu diggante dëgg la li nga wax nag xaw naa diis wax ma foo jële boobu xam-xam du ci kenn ku dul ilimaan di tedd ku baax nga xam ne moo jëkk a def alxuraan ci sunuy dënn te dinu taxaw ci lépp loo xam ne rek
moo jëm ci diina yàlla sunu borom bu baax bi est-ce que loolu lay def si léegi jaraaf Fall ilimaan mii lay waxal ndax dëgg la ne ab jarbaat dootul doon nijaayam dëgg la bismillahi rahmaani rahim léegi nag doom ji juddoo ci farata yàlla ak sunnat muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam mooy donn loolu nag la sariya bi wax te képp kuy jullit war ngaa topp loolu te di ko digal say ñoñ kay yow mii di Madior war ngaa nangu topp li sariya bi wax te di ay ndigal ilimaan lii nga wax ne moo am ànduma ci tey te duma ci ànd ëllëg ndax xamoo ne sa nijaay jii toog ci jal bi donnul fii baayam ma jaxeer kuli xànjar nijaayam la kodd la wuutu fii mu toog ci coobare ñii ñu not sëf leen bismillahi rahmaani rahim li fi amoon aaday yéeféer la woon sariya dindi na ko dellu tere ko te aada jooju ba mu daan am booba Demba War nii tuubul woon booba it jullit amu fi woon ma di la yégal ne ak ku mu mënti doon mbaa ku bëgg dellu di jaamuwaat xërëm yooyee woon dinaa dajeek moom ndax maa fi toogal diine ji illaa jaraaf Fall sa nijaay ji lay waxal moom mi nga xam ne tey moo fi buur ma bëgg mu wax ci làmmiñu boppam ndax man maay la wax wi am déet jaraaf Diop ñun ñëpp léegi jullit lañu est-ce que lépp lu ñu jëfeeti ñu ngi koy tërale ci faratas yàlla ak sunna su Muhammad alhamdulillah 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 nijaay noo bokk lépp sa ndey namp jox la dellu ngeen bokk genn géeño te it deret day daw ci saw yaram mooy daw ci sa suuf si tey jii nag gën la nga ma ak sa doom def fi lu fi kenn mësut a def jële fi aada ji nga fi fekkoon démb waaye nag suul ker du ko teree sóoru léegi naam jëlal gone gii nga weccee ko kuk naan ci kër tubaab bee moom way yow mii laay waxal yow mii lii nga wax ay kàcc kese la lii nga ne jarbaat dootu fi doon nijaayam du dëgg tey du dëgg ëllëg mënul nekk dëgg mukk tey sa diine ji ngay woote nag damaa yaakaar ni fii rekk la yem ndax kenn dofu fi ba di ko indi sama dëkk bu mu am mukk bismillahi rahmaani rahim dinaa la yëgal man it ne su ma jógee dinaa ànd ak sama taalibe yii ci kaw ndigalu yàlla te képp koo xam ne nanguwuloo tuub dinaa la rey lu te kenn du la fi sul maa ngi lay xaar ba booba te boo ci bëggee am firnde deb eliman laaj ko xonk nopp bii toog kii yaxi moromam yaa ngay weere ca naaj wa te seen ndaawu bopp laa wax ñu nga ca samay biiri xaram man mi kenn duma wat
jaraaf Fall nel buur bés ni ki tey dara doxatul ci sunu diggante tous sam nijaay la di te it neli ni man maa tuuboon tubbi naa Maajoor Fatim Fall donte kon sa juddu wallahi dinaa la sëf nit ñi mbaa ma weccee la ak doom sox ca saay di bi te kenn du ca mën dara tus laa wax Birima ku jonkoon yoo mën naa daaneel te it làmb dajoo dara moo gën a nooyu diw jaraaf cub jaraaf naam cub na Birima takku mooy sum ñii di daje ji waaw kenn ku nekk ñaar yoon dong lay soqi ñii yenu mat mi waaw nañu yenne ko ndax bu guddee waaw bu donga yi jàng waaw ci la ñuy niitoo oh jogo may yaa ngi may dégg loolu dong laa dogal yaa nekk faral taw màgg na waay réew mi am ngeen gan ah gëlëm jóg doomi Linguère doomi buur yaay ci Linguère yi Kor Joor ak sin ñu wuy penc mi bi ndeey taw màgg na laaj ko doog borom fàlli koddu ndaw biri mbaag borom sànjaay borom at ko doog maram koddu sànjaay buri maram ba ca ciin laaj koddu borom sall fàlli koddu koy ndaw jëm ay birima bàyyi gërëm naa la ba nga ma tànnee wóolu ma yebal ma ma war a dem faj gàcce gii la baadoolo yi ak ceddo yi bëgg a teg waat naa fii ne wallaahi dinaa delloo si fii joor toroxal saay-saay si wax naa
yaa ngi ci ndigalub yàlla ndax cib jiyaar nga ne demal ak jàmm ñëw ak jàmm yàlla du la bàyyi déedéet Birima Fatma Thioub ñaan naa la ci kóllëre gi dox sama digganteeg yow nga may ma dem jëli ja sama giñoog bay laa wax dinaa la jox téeméeri jaam yu jigéen ak lu nu toll ci jur saa xewal bàyyi ma rekk ma dem damm tànk yii ba bu soobee kii nu sàkk nga mën a ñëw jël ki nga xam ne moo war a doon sa jabar maa ngi lay ñaan loolu am na ñuy ñëw de xamee naa ko réew ma ngoon cubb la ab samp ma ko jiitu wàcc na mu ngi ñëw dama nga wax jëlee ñu jël ci kii maa joor ngeen di ñëw Major lett ñu mbaa nga firiñu niiw amul mbañ te suufay buuri lal yi Allah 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 Allah
am na ñuy ñëwati leeraayu bëte bi tax na gisatuma dara bët yaa ngay ray ba mel ni ceeneeru jantu njolloor maa ngi seeni sampo te sa xewere nee naa woon balaa may jóge fii danaa jéggi nii wax Allahu akbar Allahu akbar ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadar rasulullah ashhadu an la ilaha illallah ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadar rasulullah ashhadu anna muhammadar rasulullah hayya ala salah hayya ala salah hayya ala falah hayya ala falah Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Rabbana lakal hamd You don't know I'm not gonna sit and bite my tongue. I know that freedom will be mine. Every day I'm gonna push my luck. Every day
in every way. The Lord is gonna help me find the way. I'll make it home someday. Gabdel fii guddaay bii mooy guddaayu Birama Ngoone ma waxaat leen ni jaaykatu yax du oom lecc laaxira waaw lu tax ma ne sul tëral yaari néew ci mennum bàmmeel tëraay bu jekk jarul digalab néew tere di aggul njan yi ca dëgg di dëgg ju wér kon nag gas leen meneenum bàmmeel ngir fàggandiku keneen ku war a ñëw te it noonu naa saaxe war tey ji ci suba ngelaw lii daaneel guy du def lu dul lëmbal gi tax noppi leen yéen nga xam ne yifar la gisu leen lett yi na dem
billah ñun ñi ñëpp ci kattanu yàlla ak ndigalal buur bii moo na fi tax a daje ngir seet lu ñu mën a musal ci pexe mbaadoolo yii ak ceddo yi ñoom ñëpp seen pexe du dara lu dul bëgg a jàmb nguur gi fi nekk rey nañu Birima mi fi doon am la wax teg ca saaxaar jàll war ba loolu doyul ñu nga téye Joor Yaasin sa cubb loolu tax mbooloo mi war a wut am pexe munu digal buur daali ceddo yii bu ñu leen toppi ci leen neex ñun ñi sax duñu mucc ci lu wér waay te loolu gàcce gu rëy na te suñ moytuwulee daañu doon seeni jaam te loolu dong war naa doyum firnde daali naam ceddo yaa ngi ñaan ndax ñu agsi waaw mën nañu agsi ne leen nañu agsi ñu ngi laa nuyu di nuyu mbooloo mi bëkk néeg naam jotalil buur bi ne sunu tànk yi jàmm rek la ñu dox jàmm yàgg bëkk néeg naam xamalal buur bi ne maa ngi moom yëpp ay magum jëmm lañu li ñu waroon weesu na lu jiitu jamono nijaayam dak ko du mu wuutu fii ci jël ba bés ni tey réew mi musu da xam li fi am tey nit li fi am féewaloo na réew mi ñaari wàll ñaari bakkan dox na suñu diggante te kat fàttewu ma Joor Yaasin Issa Cubb mi nekk ci loxo te ëllëgam moom warut kenn seen élément ji nag nee na yéen a ngi jëm àjjana ñun ñii ñooy nitu safara yi jaraaf naam tey naam laman naam bëkk néeg naam ndax diina jar na ay bakkan suma tontu mooy déedéet lu ñu bëgg daal bu ñu nu kenn géttan ci mbirum diina ji musiba ngo kat nañu nu bàyyi ak lu ñu gëm bëgg nekk naam naas yokk it ne benn dogal munu fee am te du fi am te ànduñu ci ndax korog bu ñu sampee fii demb waar seen cubu mii ne borom cër yi am nañ ci warugar waaw waaw ñu wax ci suñu xalaat ba fi mu ne boromi kàddu lañu waaw seen yàlla ji nag ak lu mu mënta doon weete leen ko subhanallah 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 lii nga wax ab yéefar dong moo ko sañ a wax dëgg la ñii ngeen gis reylu nañu fii Birima di jullit di doomi jullit dëgg la ci loolu dong rey gu ñaaw war na ci ñoom lu wér looloo tax suñu cër ñun jullit moo di lu suñu yoon laaj rek ñu jublu ci te loolu du leneen lu dul xeex ak ñoom di leen rey ba ñu jeex tàkk far seenu rëdd ci suuf si ba jàmm ak ndigalu yàlla mën fee sax dakk kay man mii di seen eliman sama cër la fii ak ci jamono jii ñu ne ndax maa fi toogal diine ci ma firil leen li yàlla suñu borom bi wax te santaane ko ci làkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax dajeeb jullit ab yéeféer waru faa am cër mukk te kat ki
kilifte fi jullit ab yéefeer waru faa am baat man ko wax teg ca ne njiitum jullit xéewalu yàlla la dëgg la te ñii seenub dund ak seenub nekkin ci kaw suuf jarul tus lii ndigal daal te ñu santaane ko mooy bu leen kenn tuddati te bu leen kenn mayati ndox te teen bu ñu rootati na ngeen ko sàkk Babacar la béyk ñu alaku ñii nañu fi jóge bala may xippi buur maa ngi lay xamal ne ku sol tubéy ndax doo jaaru sang bi ñu alku ñu génn nañu alhamdulillah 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 Ilimaan yaa ngi bëgg a xëtt sart jiite jullit dong la war te nga yem ci te bu ko weesu fii jataayu jullit la kon nag am naa fi lu ma war a wax lu wér mbooloo mi daal mi kenn dingatu ko fi ilimaan mii nag lii mu wax du daara lu dul doon ñu sàggandakul musiba mii ñuy yoot man mii di la mën a suuf sii damay wéral kàddu yi tey ndax baadoolo yii ak ceddo yii ak jàmb dong la ñu naan te it niru nañ ne toppatuñu seen ndigal rey nañ fi sab taaw bir ma ngoon ci bu mu fi doon la wax te war laa wutu fii gëf nañu joor yaa seen isa cubb xanaa lii doy na man ragam lu bute lii lépp nag damay wéral kàddu yi ilimaan mii doon fanqal musiba mii di di loolu lépp du benn dëgg du benn dëgg yow la man waxoo dëgg kii moo nar a fanq jàmm ci réew mi moom mii fu mu bàyyee ko mooy kan daf ñoo bëgg a xamal yàlla ju fi kenn xamul ndax yàllaam ji moo gën sunuy xaram yii sëb kat la ko bënn nga ci biir nijaay jotaay bii kii moo la fi ëpp dayo moom mii mooy saw ay mooy musiba mi mooy saw ay Major Fatim Fall sëb juddu may na la nga mën a bokk ci mbooloo mii waaye kat saw làmmiñ xëy na la sa teewaay bi fii jaraaf teen bëkk neeg beeg lamanu suuf yooyu yëpp ay cër yu buur di jox ñu ko neex lañu te bu leen fàtte ne maag buur ñoo bokk dara te it léegi doot ab jarbaat ab jarare nga kat jaraaf naam xamal ne ba ba jën di lunk booba boppa ngi fi te yéen ñi ñëpp xam ngeen lu tax demuma sempi ji acca te duma dem sempi ji sampa waango Maajoor mbaaru na ngaa gedd nijaay amoon nga sañ-sañ gu toll ni ci kaw boo toppoon sunuy aada mënoon nga maa jaay weccee ma mbaa nga rey ma te kenn du ci man dara tous sañ na ko waaye réew mépp a teew nga xañ ma nguur gi man mii aada defoon la wax te amul loo ca teg lu dul joor yaasin isa cubb mii di sa taaw bu jigéen te waroon doon sa jabar ak xan nga dellu xañaat ma ko ngir dik ko saa xewar mi bokkul ak yow dara xanaa yëgoo ne ñaari tubaab yii nga fat ci sa buntu kër gii la leen taalibey ilimaan yi dogale woññi leen ni jaay xanaa xamoo ne jal bii nga toog maxe na ah yow nag ak ron nga doo keral sa suuf accam waaye nijaay bay bu bukki yàpp der ba weesu mbuus allahu akbar allahu akbar sallallahu taala alayhi wa sallam Demba War bàyyi naa fi Babacar mu jiite la
julli jot na Yiliman yow Yiliman seetlu naa ne doomu woye buur mukk waxuma nag di jaar ci sama sant taxawma loolu lu ko waral buur xanaa xamuloo ne kenn du buur ku dul yàlla suñu borom bi laysa lahu kufuwan ahad moom mi ma sàkk la te man mii kat ci ndigalu yàlla rekk lay wéy muqaddam yi bismillah sama gars yi néegu ci benn yëpp birima mi saa yi moo fi desoon di góor te waroon toog ci jal bii waaye léegi joor yaa si na si def te di jigéen waa lu cee pexe jigéen ci jal bii xel xalamu ko mukk du fi mën a am te du fi mën a am it ëllëg déedéet li mën a am daal te sëf fi moo di may ilimaan mii joor yaa fi waaye loolooy mën a dëgëral ilimaan fii ci jal bi ba bés bu fi wutoo Demba War dara ci lu bon dootu fi mën a am waaye yal na yàlla àggale seen yéene amiin amiin waay tey seen i wax rafet na wante nag Demba War dafa saayagul te it joor yaa si saa ngi ci loxo waaw loolu nag lan moo ciy pexe waaw ma ne nun ñii bëgg doonoo nekk ay jàmm mukk waaw naa sàggan dana tax ba yéeféer yi not nu mukk ca nangu sunuy alal xañ nu jàmm teg nu ay tiis Demba War mii kat magal na dëgg la teg ci di naax nu war a dëgëral nag fii cosaan ak diine delloo suñu bopp yàlla miy buur ak yonentam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam waaye kat maa ngi leen di xamal ne xeet mooy ndey rëccu ci lu wér mbooloo mu amul njiit moo ngi yaram mu amul boppam wax nga dëgg الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ñun ñii de war nañoo xam ne jotaayu borom cër yooyu amatuñ ci benn baat ndax ci kanam bi Demba War la ñu ilimaan génne te waxu ci dara noonu ci li ñu fàttaliku benn jataay musu fee am te teewuñu fa wax fa lañ fa war a wax dëgg la wala dëgg loolu dëgg la ndax génn gi xas la ci noonu te it gàcce la ci noonu waaw léegi nag li gën te jaadu moo di xaaj réew mi samp suñu penc te dëgëral ko lii nag su fekkente ni mënu la am dañu war a gàddaay mbaa ñu egg ci ilimaan seetlu ngeen ne taalibe ilimaan yëpp dañu gànnaayu lu waral loolu nag moo waral bëgg ilimaan te loolu lu leer la ñun ñii nag ñoo war a xam suñu jos ba dee du gis lu ko fat ndax dara waralul gannaayu taalibe yi lu dul elimaan yéeneem mooy bugg a ñoo tuubal ndax man ñoo not te it ndawam yi jàng ci moom ëllëg seen pexe mooy dem ci
yéene ni dëkk tuubloo leen boole leen ci seen mbooloo loolu la bëgg. li fi sës kat ñaar la ñaar yooyu mooy yan. fecci ko mu wat la tuubal la nga bokk ci ñoñam wala nga wutee di bi jàkkaarloog moom beelu la ci mën a fekk donc loolu lu wóor la. Farba Jogomaay naam nun ñii day amuñu ay jaam yu ñu war a weccee dibi ak doom waaw lu si war a doon suñuy pexe pexe mi de xamees nañ ko pexe mi mooy lan. tubaab bi fay jaay fii ak naan boo ko joxee nit muy góor di jigéen di mag di ndaw mu jox la ay dibi ak doom loolu lu wér la. wér la. loolu dëgg la. Farba Jogomaay. naam yool sag njaboot ndax nga mucc si lii ci ko bugg a guddal say fan lu diis la si borom kër loolu mooy nijaay ju doon jarbaatam ndax loolu ñi mel nañ kaa ndax antan nañ ko déedéet ba garmi yi ak gëllawar yi daan gëf fii sunu doomi jigéen yi ngir leen jabaroo ji wala ñu jàpp sunu doom yu góor yi di leen weccee di beeg doom fii leen daan toog di leen moylu kon nag lor du su mbam póot ci lu wér bi fi dara soso lu dul jëf ñu di ci am ñaari xel tiis yi naqar yi sunu xol du fi jóge fekk garuñ ci sunu bakkan muy tubaab bii di garmi yi di gëllawar yi di ilimaan ji ñoom ñéppay weten lañu sunu deret dong la ñuy dunde mani bari dugub fekk déwén na ko gën man dey mënumaa yor sama jur mbaa sama njaboot noo ngi dem jébbalu ji man nag maa wax loolu Jogomaay. ñun waa Seeneen sunu nekk ab jaam mësu faa am te it mësunoo yilif ab jaam sunu yitte nag moo di ràbb sango di béy dunde ak di gëm sunu xërëm yii sunu yooyu nag duñu ko wecci ko dara ñun ñii gaddaay ñu gënal toog Jogomaay maa wax loolu baax na Farba Jogomaay naam ñun ñi fi des nañu manoo barca nii rek lañ koy defe waxambaane ak ab jànq wenn dibi ak doom góor jaari dibi ak doom bu guddee ba suuf sedd ñi daje fii
الله أكبر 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 السلام عليكم السلام عليكم ورحمة الله ولا هم بالكافرين ولا هم بالكافرين يكاد البرق يخطف أبصار كلما أتت مسوا بهم وإذا أسلم عليه القام ولو شاء الله لذهب بسمع وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير ñëw leen jël الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقون لله من ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون ولا هم محيط بالكافرين. الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدينا الصراط المستقيم الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون الذين جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من الثمرات رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأوتوا به متشابها ولهم فيها أزواج Babacar لبيك خالدون Masamba لبيك Daour لبيك Mbagnick لبيك Matar لبيك Yoro لبيك Moussa لبيك
ceddo yi nas nañu am pexe fas yéene nañu ñoo rey ci guddi tey jii ay gànnaay la ñuy wuti ci kër tubaab bii di jaayuk naan fekki leen fa ñu ne jiyaar ak ñoom ngir wareef la am leen nag sagoog yërmande ci ñi nangoo jébbalu ñi nga xam ne nangu ñoo tuub wecceeku leen ak ay gànnaay yéen ñii di doxi tànk yii ngir yàlla suñu borom bi ku ci dee tàbbi àjjana dem leen يا أيها الذين آمنوا اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا تعلمون وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. You don't have to understand why I'm not gonna sit and fight my mind. 'Cause I know God is gonna help me find my way. I'll make it home someday. There are times when my whole body's aching, when I can't find the strength to stand, and my hands start shaking. And I feel lost in this new land. But I know I'll get by. That my future. 'Cause I trust in my own strength and my power to survive. And my faith right here in my hand. You don't have to clear the way for me. Whoa, you don't have to understand my pain. I'm not gonna sit and bide my time. Won't bide my time. 'Cause I know freedom will be mine. Every day I'm gonna push my love. I'm gonna push my love. Every way I'm gonna set it up. The Lord is gonna help me find my way. I'll make it home someday.
bismillah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. leenum ngeer jëlunum ngeer saxal ko saxal leen ko saxal leen ko na sax kilifa la
taxawaay yàlla mbooloo mi bésub tey jii bés bu sell la te jar a màggal ndax kii toog tey ci jal bi ku mot a fonk la te mot a màggal jërëjëf naam Babacar la béy jërëjëf la béy jërëjëf la béy demal toog fee yow ak yow it topp leen ci Babacar la béy jógal jottalil ma ñii samay kaddu léegi bismillahi rahmani rahim jottalil ma ñii samay kaddu waxal ma leen ne seen xërëm yeeg seen tuur yi bés ni ki tey sampi naa ko fi kenn waratu leen a gëm waxuma laak di leen jaamu njaaloo ak naan tere naa ko fi waratu fee am tere naa leen it di tabax jëmmi nit ci bant mbaa ci weñ mbaa ci lu mu mënti doon bu leen rabbati seen sëri càngaay yi ay nataali nit loolu lépp bëggatuma koo gis ci réew mi ndax julli war na leen juróomi yoon ba cëg bu nekk seeni doom muy jigéen di góor war nañoo dal jàngub alxuraan mbooloo mi su ngeen toppee wax kilifa bii toog te ngeen dégg ndigalam ngeen boole ko jaamu yàlla ko sax dak ngeen bañ a wuruj bañ a fen bàyyi njaaloo du ngeen def lu dul su ngeen dee tabbi ajjana joojee dund bu sel ngeen fay fekk bu neex abadan ñi nga xam ne ñooy na bu di jaamu xirim yo woon mbaa ñuy naan sangara mbaa ñuy def lu bon suñu leen jàppee daañu xam ni nguur gu jëkk ga waroon na nguur ji Babacar labay nañu jëli joor yaasin neel ñii ñu wax te ànd koog man bismillahi rahmani rahim bismillahi rahmani rahim na ngeen àndandoog man wax ca kaw yéen ñëpp bismillahi rahmani rahim ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulallah
léegi Ibrahima waxal Ibrahima. Ibrahima. lii tudde nañ ci Ibrahima. yow tudde nañu la léegi Ousmane waxal Ousmane. Ousmane. tudde nañu ci Ousmane. am na ñu bari ñuy ñëw toog nañu kenn ngi jëm si ci ñun yorewul gànnaay te àndul akum samp lu xew dëkk ba ba jàmm dëkk ba jàmm nekku ca buur ba saay na te nee ñu jaana ko boom ilimaan jël na réew ma ña tuubuloon wecceeku na leen ngànnaay ña ca des te ci suba lañ leen di wat tuubloo leen man nag maag suma njaboot gële toog gaddaay daf ñoo gënal Yor Yaasin sigil ndigaale. Yor Yaasin sigil ndigaale. Yor Yaasin sigil ndigaale. sigi leen seeni wàll. Joor ñëwal ñu àndari ñaan sa baay rey nañu ko ilimaan wuutu na ko ca jalba sandee nga ci dëkk bi mënuma ànd ak yéen te kii ma fi andi woon dina ma delloo. ñaar lañu ñaari gawar lañu dañoo gànnaayu de waaye ànd ñoo ko sam taalibe Ilimaan yi lañu
waxal Fatimatu. ndaw si tuddee nañ ko Fatimatu. gone gi tudde nañ ko Abdallahi waxal Abdallahi. Abdallahi. mu ne gi la tudde nañ ko Abdallahi.